أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله على طول زمان حمدا كثيرا إلى الملك المنان وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد ولد العدنان الذي أجله خلق الجنان وعلى آله وصحبه ذو العدل والإحسان asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu sante yàlla mi nga xam ni moo ñu bind ñu ci tagg ndaxte bind na lu nekk waaye bi mu bindee jaam la wax ni wala xadd karam na bani aadam di julli ci sangu-sang yi nga xam ni mooy xaatimi nabiyina mooy imaamul mursalina mooy sayidul wujud di sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di yonent boo xam ne yalwaanal na ummaam njéggal ak yërmande ci borom bi nga xamante ni bu ëllëgee yépp ci loxoom lay daje di balu ak ñépp ci weer bi nga xam ni weeru sang la weeru barke la weeru daraja la ndax yi ci yàlla tënk moom moo tax di weeru koor di ci ñaan yàlla lu ñu ci jaamu yàlla boole ñu ko nangul gannaaw bu ñu baaloo ñépp ak di baal ñépp ak di ñaan yàlla boole ñu baal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu suñu télé suñu site Al Misbah ak ñi nga xamante ni ñoo ci nekk yépp di ci yëngatu kilifa yeeg ndaw yeeg technicien yi sërif ñi ngi lay jaare bu baax a baax di ñaan yàlla ci kàttanam ak ndimbalam ak dooleem mu dooleel ñu ci rus ñu ci ba yàlla dogal fu nekk ñu di ko fa dégg waaye fu waay nekkit di ko seetaan ci kàttan yàlla ak yonent bi yàlla na ko yàlla def ci barke ajjuma bi nga xamante ni mooy ajjuma bu njëkk ci fukki fan yu mujj yi ci weeru koor waaw ñi ngi jaare ñépp tamit ci weeru koor bi jaare jullit yépp di leen ndokkale itam ndaxte am na loo xamante ni bu la ko yàlla defalee nga fekke ko bokk ci ña koy def yàlla may la kàttanu nga di ko def ca na mu ko santaane wala ngay def sa kéemtulaay kàttan ci def ka xàmmee war na laa ndokkale moo tax ñi ngi ndokkale suñu mbokku jullit yépp di ñaan yàlla ñu yàgg ko fekkee yàgg a jaamu yàlla it yàgg ñoo nangul ndaxte loolu rek la ñuy yéene moom ci boppam te it loolu rek la yonent bi bëgg moom ci boppam sallallahu alayhi wa sallam tey moom xam naa bu ñu dee nekkee ci biiru weer jël weer wi xool ban weer la muy weeru koor bu ñu dee waxtaan tamit dañu koy delloo ci diine ndaxte diine mooy sër bi nga xamante ni moo mën a rogganti sa koor ngir mu jag waaw kon bu ñu dee waxtaan mën nañoo dem ci bindu mag ñi mën nañu dem ci xadis yi yonent bi mën nañu dem ci alxuraan waaye pour ñu mën a seedeel ni mag ñi jàmbaar lañu mën nga dem ci xadis yi yonent bi wane ni yonent bi jàmbaar lañ mën nga dem ci alxuraan wax ni yàlla wax nañu lépp waaye boo dee ndaw nekk ci diggante boobu te am ci kilifa bu kii sa kilifa participer ci waxu yàlla
participer ci waxu yonent bi war ngaa wëlbatiku yow miy njabootam nga seedeel ko ni dëgg yàlla participer nga ci waxu yàlla, participer nga ci waxu yonent bi, wallu nga ci, joxe nga ci sa participation. moo tax ñu jël benn bind ci bind suñu maam Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum nga xamante ni bi mu ñëwee natt boppam xam ni yàlla rek moo ko mat buur, mu natt ki ko war a yónni, ki ñu yónni ci moom xam ni moom rek moo ko mat yonent, muy yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy muuram. waaw moo tax xool diineem yi ca nekk ci yu mën a dimbali jàmm mu ne diine jii de donte yàlla nu sant ñu jaamu ko, waaye jaamu bi ñu koy jaamu nag solution yi nga xamante ni mu ngi ci biir ci ay soxla yoo xamante ni bu ko jaam bi amee di nga mën a jël ca solution yooyu benn, moo xam solution bi soxla bu nekk alaxira la wala soxla bu nekk àddina la. mu ni diine bii ñu Muhammad andil daal bu ñu ci sukkandikoo danañu am ndimbalu àddina waaye danañu am ndimbalu alaxira. moo tax mu ni fa inna diina rasulullahi fiihi lana xallul mazakili duniyaaha wa oxuraaha. dégg nga mu ni seetlu na diine bii di lislaam daal muy ëmb boo xamante ni boo ko tekkee solution yi àddina ak yu àllaaxira yépp ngi ci biir moom diine. solution yi àddina ak solution yi àllaaxira yépp ngi ci biir. fa inna diina rasulullahi fihi lana xallul mazakili duniyaaha wa oxuraaha. waaw ndaxte bari na diine boo xamante ni ci ñàkk matu nit ki moo tax matalewul lu mën a defar dundu àddina ci dundu àddinay nit ak dundu àllaaxiray nit. waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu nekkee professeuru yonent yi moo tax njabootam yi am sensu diine mu indi diine ci façon boo xamante ni di nga ci am solution yoo xamante ni mën na la fajal sa soxlay àddina, mën na la fajal sa soxlay àllaaxira bu ëllëgee. diine boobu noonu mu ne kaanat najaibuhu tasri bi suratiha, yoo xamante ni sayral sawaarixi adnaaha wa aqsaaha. mu ne diine la boo xamante ni yàlla nga ko tëgg ci ay horaire yoo xamante ni benn bu la ci heure bu jot rek di nga mën a tëgg def benn voyage boo xamante ni voyage bu gaaw lay doon. gis nga julli mën nga ko def ci benn 5 minutes, waaye bul xam ñi nga ci doon coordonner fan ngeen àkke ji yéen ñaar. waaw muy yow ak sa borom fan ngeen teere ji yéen ñaar. moo tax mu ne kaanat nekk na najaibu ay horaire yoo xamante ni tasri xeeb na bi suratiha ci gaawaayam. gaawaay bi maanaam soo ci duggee di tukki nee na gaawaay ba nee na moom moo war a sayra sawaarixi maanaam fiisi yi ñuy dugg di dem ci weer beek ak lu gën a gaaw loolu. nee na tukkikaay bi nga jël ci diine di julli mooy julli nee na moo ko gën a gaaw. kon daf lay wóor ni bépp xeetu jaamu yàlla boo booleeg julli boo ca ñaanee yàlla mën na la ko nangul. moo tax mu ni kaanat najaibuhu tasri bi suratiha, xeeb na gaawaayu sayra sawaarixi. xoolal fii bu ne pëccët di départ nga xamante ni bruit bi mu koy booleel ak gaawaay bi mu koy booleel, yow mi nekk ci biir ñaata heure ngay def rek àgg ci jaww joo xamante ni ci jaww ji foo xamante ni ay nangami junni kilomètre la. mu ni gaawaayu julli jaamu yàlla, julli jotaayu julli nee na gaawaay ba ci àgg ci yàlla nee na xeeb na loolu. waaw mana sayra sawaarixi adnaaha yi nga xamante ni ñoo gën a jige wa aqsaaha, ñoo gën a sori wa aqsaaha ak ñoo xamante ni ñoo gën a jige. waaw mu ni benn bi nga xamante ni moom ngay jël mooy haasi bi bukuratiha, bi nga xamante ni boo xëyee suba teel moom am na benn horaire bu taxaw. waaw boo xamante ni boo ci jugee yéegee rek nee na mën na la yóbbu
nga dem ñëwaat. moo tax xoolal ni ngay demee ci sa borom ngay xool makkaan yi nga xamante ni ñu ngi koy tudd ay aalamul nangam te boo dee wax sa borom mën nga ni ca ginnaaw yooyu ngay def te boo ne allah akbar ak fi ngay sëlmale du mat 5 minutes. kon yaakaar naa kon gaawaay ba xeeb na fusil yi nga xamante ni ak roquette yi nga xamante ni moom la ñuy sànni waaw. mu ni haasi bi xurratiha waaw bi xarratiha waaw. am na ci boo xamante ni bu naaj bi tàngee nga koy jël benn horaire la boo xamante ni bu naaj bi tàngee nga koy jël waaw. moom itam mu yóbbu la tukki boo xamante ni gaawaay ba da nga ca mën a àgg ci sa borom jox ko li nga koy jox mu nangul la ko ci juróomi minute nga ñëwaat doxiwaat say soxla waaw. mu ni haasi bi xumratiha fi nga xamante ni bu ñu doon togg jant ma ngay commencé di ñor maanaam foo xamante ni yaa ngi am lumière jant waaye tàngaay ba nag sonalatu la waaw. mooy tàkkusaan dégg nga waaye bi xumratiha maanaam Serigne Cheikh bi muy wax waxul suhur waxul asr daf ko natt ci heure journée bi maanaam ni jamono ni jant bi di doxe foofu la natt waxtu yi waaye haasi bi bukratiha boo xëyee suba teel waaw. haasi bi xarratiha bu naaj bi tàngee. mu ne haasi bi xomratiha boo demee ba nga xamante ni jant baa ngi togg xonq nga xamante ni amatul naaj bu la lakk waaye ñàkkoo ci lumière boo doxee say soxla waaw. mu ni boobu tamit am na horaire buy jug taxaw sa buntu kër ngir nga yóbbu. mu ne haasi bi wustaaha waaw bi nga xamante ni bis bi mi ngi séddoo ak guddi waaw. bis bi mi ngi séddoo ak guddi waaw nga xamante ni mënatoo natt ni maa ngi ci bëccëg mënatoo natt ni maa ngi ci guddi mooy wustaaha waaw. haasi bi wustaaha mu ni foofu tamit am na benn horaire boo xamante ni mu ngi taxaw ngir yóbbu courrier bi nga xamante ni moo jëm ci sa borom waaw. gaaw lool nag waaw sayral sawaarixi waaw. nee na haasi bi zulmatiha ak bi nga xamante ni nag moom mooy dox guddi waaw. am na boo xamante ni moom mooy dox guddi gis nga mooy isaay mooy gée Serigne Cheikh moom jaww la lay jàngal waaw. moo demee ci téere yi lislaam yi dañ lay wax ni salaatu subhi wa suxri wal asri wal maghrib wa isaay waaye moom mu ni al bukra wa xumra wa xumratiha wa xarratiha wa xumratiha wa wustaha wa bi zulmatiha waaw. mu ni boobu nag is yaskunuuna laha yàlla na nga xam njariñu jotaaye ko waaw. jotaayu guddi mu ni akrim bi zulmatiha akrim bi suknaaha man ni maa ngi yéemu ci màggaayu jotale courrier bi fexe ba mu yóbbu fexe ba mu demal la waaw. waaw maanaam guddi na rek xaaral ma dem tëddi mu ni jotaayu guddi lëndëm nee na nga toog la sa sijaada jàkkaarloog sa borom nee na akrim bi zulmatiha akrim bi suknaaha waaw. moo tax yooyu moom nga mën a am su ko defee rideau yi nag ubbeeku waaw. rideau bi bu ubbeeko di nga gis koor ci biir di nga seen koor parce que daf lay wan ni la horaire yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw di dem bu fekkee benn bu ci nekk bi mu ñëwee romb na la fi dem te amuloo ci benn soxla boo ci yóbbante nee na bu koor ñëwee tamit du mën a dem boo ci duggee du la yóbbu waaw. moo tax juróomi horaire yi nga xamante ni tey jii ni benn bu ci nekk départ na te benn bu ci nekk bi muy départ yóbbu na la ñëwaat boo demee nag ba tàmm ko bu bis bi ñëwaatee nga ànd ak yow nga war a ànd ak koor ca bis ba horaire yi bañ la faa bàyyi su boobaa sa koor dana wér. moo tax ki nga xamante ni dafay wor te mënul julli farataalu ko koor gi xiif rek lay doon waaw. du ci am baakaar waaye du ci am yiw waaw ndax ñàkk xam lay doon te yàlla nee na taarif qabla an taabud wa in lam yaarif fa kayfa taabud waaw. moo tax nee na wa sawmu koor gi nga xamante ni ci la ñu nekk yàlla nañu yàlla nangul fi zikri di la fàttali li ayyaamil qubuur yàlla nee na nag ma indi yoo xamante ni daf lay fàttali yi nga xamante ni àddina am na ci paar
alaaxira am na ci part parce que bu ma leen woorloo d'accord am naa ci yiw boo xamante ni duma ko yónni kenn pour mu fayal leen ko waaye maay ñëwal sama bopp fayal leen ko seen bopp waaye bu ngeen dee amee xel war ngeen cee mën a xalaat am lu leen ci fàttali ndaxte wasaw mu koor li zikra daf lay fàttali li ayyaami xubuur nee na xoolal ki nga xamante ni mi ngi daan dox ba si yàgg mu xëy rek tëdd ci biir bàmmeelam te lekkatul naanatul yow itam nga jël sa frigo def ci yooyu yëpp yi ci war a dem yëpp toog di ko xool lekkatuloo naanatuloo nee na yow ak ci bàmmeel bi léegi lan mooy différence bi moo tax nee na war na laa fàttali loolu nee na fii wa fii xubóori lahum ahlun bi suknaaha te nee na ñooñu tëdd ci bàmmeel yi ci yéen lañ bokk te soriwuñ leen maanaam ki nga jël yóbbu ko ci bàmmeel bi denc ko daf laa gën a jige te it daf laa gën a gis moo tax mu ni bi suknaaha waaw mu ni wa fi xubóori lahum ahlun bi sulfaaha nee na ni mu la jigee li Serigne Cheikh waxoon ne ni ñu nag suñu diggante ak barzak rideau bi fi dox moo gën a oyof maylus waaw waaye loolu nag ñi am basira ñoom lay waxal ñi am kastu ñoom lay waxal ñi am fahmu ñoom lay waxal parce que am na ñoo xamante ni ci domaine nu gis la ñuy dox jaxaran jàkkaarloog ñoom am ñoo xamante ni ci jamono yëg la ñuy am seen may ci côté yëg la am na ñoo xamante ni seen may ci côté dégg la am waaw dégg-dégg waaw moo tax bu dee amee rek mu am yu raisonné yoo xamante ni ñii ci seen côté bët lañ koy gisee ñii ci seen côté xel lañ koy gisee ñii ci seen côté nopp lañ koy gisee waaye benn bu ci nekk nag bëtu baatin lay doon xolu baatin lay doon noppu baatin lay doon waaw moo tax nga gis ni tamit xaj dugg na ci te gis nga yii yëpp benn bu ci nekk c'est force nga dugg ci horaire yi ba ñu inscrire la ba pare nga mën a dugg ci koor nag waaw nekkul ni koor gaa ngi nii rek damay woor fa la julli romb nga bàyyi ko fa dem nga mën ko dem maaka fa la maaka dem nga romb nga bàyyi ko fa dem waaye tamit ni mu la joxee nga war a tirer leçon ci koor ci koor nga di ci fàttaliku ña ca bàmmeel yi loolu la lay waxee ni la wal xajju suuratum fi yawmi diini inna lahum maanaam wal xajju suuratu yawmi diine inna lahum fi xajji ayatu jallat bi maanaaha Sëriñ Cheikh mu ni ki nga xamante ni ma nga ca Makka tamit nekk ci kooram nee na bu xoolee ni payoor ma ngi ko séntu ci kaneen wala ka nga xamante ni xoola ka mu àndal di wër Kaaba ga di tawaaf te bu ngeen ñibbisee tey jii nii ñu ne kii de mooy directeur sàngam te bi ngeen nekkee ci Kaaba gi di tawaaf tëni bi nga solee rek loolu la sol mu wóor la ni kon bu ngeen demee ci kanamu yàlla tamit benn tëni bi rek moom moo fa am yawma laa tanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa Allah bi qalbin saliim maanaam daf lay wan ni la kii taxaw fii fëgg dënnam ni la maa xam lii wala maa am lii wala maa doon lii c'est parce que espace bi leen yàlla xajal rek la ko mën a wane mais bis bu leen xañee yéen ñaar espace ba yépp fa mu leen di teere ji yéen a fay bokk yem léegi nag mu jox la ko exemple suuratu exemple la fi yawmi diini ci bis penc fa ngeen dajee ca tawaaf ba ca Kaaba ga mu mël fawu nga mël fawu kenn xamu ko kenn xamu la xàmmeewuñ la yàlla nee na comme que exemple bi jox naa leen ko ci àddina mais su ngeen ñëwee fii nii tamit war ngeen a xam ni fii foofu publicité la woon rek film bi dëgg fii lay dawee kenn du fi ëppale sa moroom dara lu dul xol boo xamante ni laab na te sell la waaw ki fi xajjihim nee na jallat bi maanaaha waaw nee na loolu daal doy na ci maana boo xamante ni war nañ la ko mën a wax ni la lu la nit di jaay lu dul nga dem jaamu sa borom daf lay nax lu la mën nit dig pour teelaa jaamu sa borom daf lay nax lu la nit mën a jaay te ëpplewu la jaamu yàlla dàqulaa jaamu yàlla daf lay nax waaw moo tax wajahal zakata mooy ñi nga xamante ni omle nañu ba seen alal di fekkante ñu war a génne azaka
ki alalam fekke alali renam fekke alali daawam azaka war na ko. mais bari gi mu bari nga di ci génn di ci teralaate d'accord waaye yàlla nee na bi ma gënal moom mooy azaka. waaw mu ne wajaal zakata ruuxan nee na su fekkee dëgg-dëgg joxe yàlla nee na bu fekkee dëgg-dëgg joxe nee na mooy azaka. waaw mayeeg teralaate baadareeg loo mënti def nee na d'accord naa ko waaye dëgg-dëgg joxe li ma jàpp ni mooy ruux dëgg boo xamante ni du dee mukk nee na mooy zakat. su la ko yàlla dimbalee zakat nag bu amee doom sarax lay doon. moo tax ki nga xamante ni amul kàttanu génne azaka te am kàttanu saraxe muy saraxe parce que zakat moo ëpp doole sarax. parce que zakat yàllaa ko denc ci sa alal mu dem déwén mu piéger la ci xool ba xam da nga koy lekk wala lekkuloo ko parce que lewu la. moo tax bëri na yoo xamante ni ngay dégg ci réew mi ñu ni fii dafa tàkk marché bi dafa def nangam wala diw de alalam dafa def ci nangam c'est parce que yàlla daf ko dénk alali zakat mu boole kook alalam lekk. wa taakuluuna maalan xubban jamma wa taakulu mu lekk maalan xubban jamma. waaw moo tax wajaxal zakata ruuxan min musaamahatin waaw min musaahamatin inna zakata awla. yàlla nee na loo mën a def ci joxe rek nee na joxe ba bu dee azaka nee na moo ëpp doole wa azkaha. waaw nee na wa fi najaa bi bokk na ci tukki boobu noonu nee na axlaaqi tanzimatun wa hiya siyaamu li nafsi mar'in aghnaaha. mu ne xola yi yar yi tàggat xola aj ni muy tàggati nit ki ci nga xamante ni borom ndomba tànk la boo xamante ni bew daf ko ootoon di ko yot mu xëy daw màkk. bu dee borom xel bew dootu ko jàppati mukk parce que daje na fa koo xamante ni dañ ko may biye màkk mu ànd ak moom di tawaaf ci màkk bi li mu wax lay wax li muy def lay def fi mu jaar lay jaar fi muy tëdd lay tëdd li muy lekk lay lekk. waruwaay wi mu yéegoon di ñibbisi ci lay dugg ñibbisi du dox. yàlla nee na su fekkee ni tey ji ni bew daf la nar a jàpp rek nee na wooral. bu fekkee bew daf la nar a jàpp nee na joxeel azaka. su fekkee bew daf la nar a jàpp nee na demal Makka. soo demee Makka nee na di nga fa tiire leçon boo xamante ne boo dee borom xel soo ñëwee di nga xam ne diine bi la yonent bi andi sallallahu alayhi wa sallam xallul mazakili dunyaha wa uxraha. nee na wa qabla zalika sirru min sahadati ndax inna sahadati imdaau li jullaha. waaw nee na yooyu noonu yépp nag bala nga koy mën di dugg sax nee na am na ay baatu seede yoo xamante ni mooy étiquette bi nga xamante ni ci lañ lay xàmmee ci lañ lay reconnaître ci la lislaam di yilife nga mën a am kilifa bokk ci koor bokk ci julli bokk ci natt azaka bokk ci ñi dem Makka mooy baatu seede. moo tax mu ni wa qabla zalika gannaaw yooyu yëpp sirru am na secret cëslaay la min sahadatihi ndax inna sahadata imdaau li. mu ne nag mais imagineel yooyu yëpp nag ñu tënkal la ko noonu muy xeetu jaamu bi jullit war a jaamoo boroomam war a déggale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war a xame nan lay doxalee ak boppam ba yar boppam ba ku ko gis xam ni kii ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. moo tax mu tudd yàlla ne allahu akbar. xoole bii pédagogie xoole bii système boo xamante ni jamono du ko tër te di nga gis ci suñu mbokk nasaraan yi ñu indi benn système boo xamante ni bu ëllëgee ñoom ñoo koy weddi laatal seen bopp. waaw ñoom ñoo koy bii de doxul te ñoo ko réunion woon xeex ci rayante ci ni système bi mooy dox ñu xëy ñoom ñëpp ni leen lii de doxul. yonent bi xëy indil la système boo xamante ni àddina mënulu ko dara saa yu bëggee daanu moom àddina sax bu ci jafandoo jóg. kon da lay wóor ni ñaari jàngalekat yi bokkuñu ay professeur ñaari maîtres yi bokkuñu ay professeur. waaw moo tax mu tudd yàlla moom Serigne Cheikh ne allahu akbar yàlla rek a màgg
ñu ne ko lu tax mu ne wal islaam mu ne diine jii de millatun benn badge bi mu lay jox nee na wal Mustafa ak professeur bi mu lay boole nee na ki nga xamante ni min jamihil xalqi koo mënti gis yàlla bind ko atqaaha moo ko gën a ragal yàlla nee na jullit bi kooku nee na jullit bi loolu la am waaw moo tax su la yàlla dimbalee nga mën a am kartanu xam sa borom rek ubbil na la bunt boo xamante ni ci nga mën a jaar defar sa diine waaw am yàlla waaw nga defar sa pénc am yonent bi parce que yonent bi bu ñëwoon toppatoo diineem te defarul pénc mi mission dafay des moo tax muxlisiina lahu diin xunafaan wa yuqimu salaat inna zakata awlaaha wa askaaha wa uqimu salaat wa utu zakat wa zalika diina qayim kon da lay wóor ni ki nga xamante ni jagal na péncam jagal na diineem mais mat na yonent bi njaboot waaw yàlla kenn mënta muur bëtam ci dara waaye mu mat yonent bi njaboot ba bu ëllëgee moom bu jàkkaarloo ak jaamam dina xam ni kii ci njabooti ki ma gërëm la bokk moo tax yàlla nañu yàlla nangul suñu jaamu yàlla may ñu kàttanu di ko mën di woor yàlla may ñu dund buñ koy fekkee mu yaatu yàlla aar ñu suturaal ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo nekkoon bind bi leen xam ni ci Misbah TV indil leen ko ñu di ko ànd ak suñu mbokk suñu jarbaat Serif Mbay di ziyaare kilifa gu mag Haji Mansour ak soxna si di ko baalu àq ci weer bi di ko ñaanal yàlla defal ko tawféex di ñaan yàlla jotaay yi di yàgg a am lu ñu ci wax lu ci leer rek ñu bokk ko muurloo ko yi nga xamante ni moom bu la koor jàppee ba nga jaxase koy ñu jéggalu ko di ci ziyaare njaboot gi yëpp di wax wa axiri daawaana an alhamdulillahi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu